juger yàlla mooy juger man phrase boobu saa yi ma ko gisee daf may tilté je pense que am na ñoo xamante ni dañ koy wax sincèrement parce que dañu foog ni que loolu moo am ñoo xamante ni dañ koy wax sincèrement parce que peut-être ñoom noonu la ñuy déggee texte yi mais am na ñoo xamante ni dañ koy wax parce que en fait il y a de l'hypocrisie derrière oui maanaam dafa am benn espèce empathie bu bizarre maanaam da ngay gis nit ku def jëfam fësal jëfam parce que nit mën na bàkkaar du ko fësal su boobaa yàlla dafa ñu ci wax ñu maandu donc je répète signification maandute du neutralité maandute mooy juste maanaam nga juste si ni ngay juger parce que tamit il faut nga xam ne que nit day juger ahankay nit day juger si tu ne juger c'est quoi? C'est apprécier une situation par rapport à des éléments donnés loolu mooy juger doomu aadama mënul dëkk ci kaw suuf te du juger dina juger moom ses propres décisions dina ko jauger ensuite mu juger ko moo tax bu nit ñi naan waaw kenn amul droit juger ku dul yàlla attention doomu aadama dina juger su nekkoon ne que kenn amul droit ku dul juger ku dul yàlla kon lan moo tax borom subhanahu wa taala may ñu am ñun suñu organisation sociétale en tant que jullit ñu am ay qaadi lu tax te qaadi nekk nit comme ñun sauf que qaadi dafa am xam-xam bu muy am ci fiqh ba pare am ragal yàlla ci wàllu taqullaa xam nga pour mën a juger situation yi teg loi islamique daal di ciy tranché donc yàlla ci boppam moom légué na capacité de jugement am à doomu aadama léegi ñun entre ñun suñu biir on est obligé de se juger donc nañu bàyyi naan on n'a pas le droit de juger ah si ku bëggul ñu juger la ku bëggul ñu wax ci li ngay def danga koy nëbb su boobaa borom subhanahu wa taala ne nit bu suturaalee boppam danga koy suturaal nit bu defee bàkkaaram sutura ci sutura diggante moom ak borom la waaye nit su jëlee bàkkaaram teg ko ci penc mi su boobaa waa penc mi dañ cee war a wax faratal donc bàyyi leen di wax ni que nit amuñu droit juger c'est pas vrai donc dafay am si benn partie boo xam si ñi koy wax ngeen baal ma naafeq la c'est de l'hypocrisie dafay nekk ñoo xamante ni en fait dañuy wax tout simplement parce que ñoom peut-être am na réalité boo xamante ni bëgguñu ñu xamal leen ko tant mieux dañ ko nëbb entre ñoom ak yàlla la buñ ko fësal mais ki nga xamante ni dafa fësal ñoom lañuy def te ñoom ñu koy nëbb yow yaa ngi x mi ngi nëbb jëfam y moom même jëf bi lay jëf waaye nëbb ko da koo fësal ñëpp dal ci kaw y x daane bu leen ko juger yow kay x dafal ndànk yaa ngi naan buñ la juger yow ça c'est humain. C'est une manière en fait pour les gens de se protéger, c'est une espèce d'empathie qu'ils ont pour se protéger des éventuels retournements de situation qui pourraient se présenter. Mais yow dangay am njort bu rafet yow bàkkaar nga xam nga ne que li ngay def bàkkaar la entre yow ak yàlla la tuubal nga delluwaat kenn yëgul kenn tinul yow kase te boo gisee mbir ñu teg ko ci penc mi bul dem di jëlal paar keneen ki parce que yow danga ko daan def ki ka def ñaanal ko yàlla na ko yàlla soppi te yàlla na ko yàlla jàppale ba mu tuub te yàlla jéggal ko mais bul ñëw di dal ci ñi nga xamante ne kële da koo fesal te nit ñi war a taxaw ci lu ñu fesal parce que loolu dafay yàq communauté dafay yàq société te léegi ñun si ñi ma ko sañ a wax ma maas nuun ngi boole ci sama bopp dafa am benn tendance bu ñu am nit dafay def loo xamante ne dara jaaduwul ci ñu ne bu kenn wax kenn wax léegi su kenn waxul keneen ñëw daal di surenchérir def lu gën a grave non nit ki bu nekkee ni que ñëpp dañ leen di xalab nangam ak nangam te fii kenn xalabu fi kenn dañuy def ay constat suñu constat we ñu tirer ay conclusion ba pare borom subhanahu wa taala anticiper ci téeram bu tedd bi ak bu sell bi mu ne ñu
ku def lii ak lii ak lii lii moo la ciy fekk ku def lii ak lii ak lii lii moo la ciy fekk dans ces conditions et dans ce contexte lii moo ciy am ku tuubul lii ak lii ba keroog muy dee safara la jëm ku def lii ak lii ak lii si sama yërmande day dem àjjana nit ñi boo waxee ñu naan la waa àjjana bi moom moo leen ko safara bi moom moo leen ko attention les gens y en a yoo xamante ni ils ne répètent que li yàlla wax te li yàlla wax nit bu ci d'accordulee loolu moom dafay jéem a xool naka lay def ak yàlla directement bu mu jéem a xool nu muy def ak nit ñi loolu ci naafeq la bokk na ci naafeq nga ñëw xam ne que yow ngal la situation bi nii la demee nga am ay expression yoo xamante ni dañ koy utiliser le fameux mot tolérance ñun dañoo tolérance ñun mettitalu nit ñi kon daal affaire daal ñu mettitalu ñu mbir yi ku mettital mbir yi naafeq nga ku ànd ak li ñuy woowee tolérance je le mets entre guillemets yow dangaa ouvert waaw kay yow ku baax sama gars yi nañu xam ni que gis nga borom subhanahu wa taala am na wax mu wax te dañ koy fàtte ñu ñëpp suñu méngoo woon d'accord ci loo xamante ne daganu daane dañ koy xeex mu xoolal wàññiwul dara ci moom ça ne touche pas ñu méngoo kazaalika noonu ne dañuy def jëf ju baax yëpp du ko yokkal dara